أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ñi ñëw ci seen xikma bés bi ak dénkaane bi ñi ñaan yàlla mu defal nu ci ak dégg ak topp ak jëriñu. boroom xam-xam yi dañu wax ne xam-xam de am na mbubb am tubay am kaala. daal di wax ne mbubbam mooy kersa, mbubbum xam-xam mooy kersa. daal di wax ne tubayam mooy noppi, kaalaam mooy toroxlu. mboolem xam-xam yi ñi ngi jóge ci juróom benn baat yi wax ni toppal sunna te bul topp biddaa, toroxlul te bul bëgg mukk ak yëkkatiku. daal di wax ni sàmmoonteel te bul ëppal ci menn mbir ndax ku ëppal kat la koy xaar mooy pertement. te lu wax ni noppi kat am na juróom-ñaari yëf yi ci nekk. ba ci njëkk mooy dafa ànd ak jaamu yàlla gu amul benn coono. mooy noppi am na jaamu yàlla ak jaamu yàlla la goo xam ne àndul ak benn coono. moo wax ni noppi it dafa mel ni wàccaay wu àndul ak wàccaay. dana waral nga raglu doonte doo buur. nit bu noppee dina waral ak raglu ci moom ak xëy ba buy tax kenn du ko ñime ci dara te fekk na booba du buur. day aar itam nit ki doonte nekkut fu ñuy làqutoo. noppi dina waral nit ki aaru doonte nekkut ci barab boo xam ne dafa war a làqatu. noppi dana waral nit ki du bara lu muy jéggul nit ñi. dana noppal itam malaayka yi nga xamante ne bi ñooy bind jëfi nit ki. day suturaal say ayib moom noppi. mboolem yiwu àdduna ak yiwu àllaaxira mi ngi ci biir ak noppi. màndargay naa feq yi ñeent la. ba ci jëkk mooy dañuy bañ boroom xam-xam yi. dañuy bañ boroom xam-xam yi duñu toogaale ak ñoom duñu julli ci mboolooy te dañuy jaxasoo jigéen ñi. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli bu nekkee ci ndab di lekk dafa am tooke juy génne ci ay wexam di wëndeelu ci ndab la. te ku ab xolam lakk bu lakkee wow daal di wax ne te xol boo wees rek sawara la jëm. daal di wax ni yonent bi wax ni suñu borom kat dafa wax ni fa waylun li xaasiyati xuluubahum. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli bu jubee aw ñam bi ci boppam mooy wax ni yàlla barke bi ne ci man na nga ko dindi ndax kii jëm si ci man dafa bàyyi julli yàlla na nga dindi barke ci man. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli ku ko muñ rek mel na ni màbb na keruy kaaba ka. koo xam ne dafa bàyyi julli képp ko xam ne muñ nga ko woon ko xar kanam bu leer rek dafa mel ne dangaa dem ca kaaba ga keno ya ko téewoon nga màbb ko mu daana. nee na ku bàyyi julli ku takk doomam mel na ni dog na la doxoon digganteem ak boromam. nit boo ko xamee ci ak ñàkk julli xam ko ci jaar ci yoon wudul noonu nee na ku takk doomam rek mel na ni dog nga lu doxoon sa diggante sa borom. kon ñu ñëw ak yéen ci dénkaan yu rafet yi nit ki war di doxaale. li waaja wax ni del àndaale sa borom ci sellal sak jaamu ak ngërëm lépp lu mu def na la neex. mooy na ngay àndaale sa borom ci ay teggin sa digg ak moom te loolu mooy nga bañ a jëmale sa benn cër ci lu dul la ko neex la mu la digal. nee na teggini làmmañ kat mooy sax ci tudd yàlla subhaanahu wa taala ak képp ku muy tudd mu di ko tudd ci lu baax ak ci ko tudd ci lu rafet. bañ a toog ci jotaay yooyu jamono bu ni dañ fay waxtaane luy tax boo gisee nit di ko bañ. teggini làmmañ mooy bañ a dugg ci lu amul njariñ. nee nañu làmmañ suñ borom da koo bind def ko muy màndargam xol doon itam
tijjikaayu bi yiw yëpp waaye doon itam tijjikaayu way yu ñaaw yëpp. ci làmmañ la nit di waxee lu ko mooy ëllëg mu doon ku yiw waaye ci làmmañ ci la nit di waxee ba bokk ci ëllëg ñi nga xam ne ñoo gën a torox. boo bëggee sab xol nekk xol bu yiw na ngay wattu saw làmmañ ndax dafa am ci lu mu seq xol loo xam ni jamono bu ni làmmañ la muy wax ab xol da koy bëgg a pratiquer da koy bëgg a jëf. mu ne waaye loolu lépp la ci gën a mën a musal kat mooy taqoo noppi ndax noppi ku xamul dara sax sa sutura la ku xam itam muy sa wàccaay. mu ne teggi ni noppi mooy nga bañ a nga teggi ni nopp mooy nga bañ caa déglu jëw ak rambaaj ak lépp lu bon te ciy déglu zikkar yi ak waare yi ak lépp lu lay amal njariñ. te képp kuy wax ak yow da ngay déglu waxam jooje te koy neex lu donte la muy wax jublu wala sax dee ko déglu te koy neex. mu ne bañ a bokk ci ñi nga xam ni bu leen nit di wax lu leen jubul dañuy feneti di won nit ka ni ko lii ngay wax duggul sax ci sama bopp bi. teggi ni bët mooy nga bañ caa xool lu xaraam ak i xayit jàmbur ndax sunu borom gis na lépp xam lépp nee nañu képp kuy def sikk su mu gis xool ko mi ngi rey boppam. képp ko xam day gis sikk su mu gis di ko xool ak di ca wax mel na ne dafa yor paaka rek di rendi boppam. nee na way yeewu yi dëgg ñi nga xam dañoo yeewu mooy kii damm ab gisam waaye ku bari lu muy xool ci ak réccu rek lay dëkk. kon li war mooy ngay xoolu waaru ak tegtalu ci kattanu sunu borom subhanahu wa taala ak màkkam tey bañ a xoolu bànneexu ci taax yu rëy yi ak états yi ak oto yi ngay gis ci àdduna. teggi ni xol mooy ngay bàyyi xel yi ñu gërëm tey bañ a xalaat yu suufee tey xalaat xéewal yàlla subhanahu wa taala yi ak i kéemaanam ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni nee na xalaat wenn waxtu moo gën a kawe jaamu yàlla at. boroom xekma yi dañuy wax ni nee nañu amul lu gën a jariñ ci ab xol wetaay ab xol amul lu ko gën a mën a jariñ lu tut muy wet. ab xol itam li ko gën a mën a jariñ mooy sori mbañeel ak kiñaan ak wor ak naafeq. bépp pas-pas bu baaxul na ko nit ki di woytu ndax yooyu day waral ak woru ci ab xol. sunu boroom nee na inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na aw dog wu nekk ci yaram wi bu yiwee lépp yi waaye bu yàqoo lépp yàqu. ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mooy ab xol. kon yal na yàlla defal nu sunuy xol set ba lépp lu ñuy yéene ak a bëgg ñu mën koo doxal.